gi yegsi na te moo di ngeen gi weeru shahru ramadan weer wi yàlla màggal ba tax mu wàcce ci alquran ak bari ay ngëneel ci guddi yeeg bëccëg gi shahru ramadan shahrun mubarakun shahru siyami shahru ramadan loo ci jëf borom bi ful ko fay la ngir ga ramadan te heure bi yàq na de mais du wala tey gën ko xaw na tàng de demee waay booy man maa ngi bëgg a dee de fii dafa métti woon fii dafa métti su ma xamoon lii su ma génte woon nii du ma ñëw ba ma laataa ma ñëw dama la waroon xool barki suñu baax booy dafa tàng gaan woor nii di compter xaw ma ko de jugal ngay mel ni ginnaaw grand bi mi ngi fi moom dañ ko gérer rek moom dafa war a dem nag waaw dem de mais grand bi woo fi woo dañ ko xam woo ko est-ce que bokk sa jigoo man dinaa woo grand bi si wóoru weeru koor bi grand bi jékki-jékki rek ñëw yenn saa yi te kenn xamul demee jabar mu seytaane bi doon ko fi woo seytaane la seytaane man moom yi moom xaw ma ko grand bi day dem baa ma dem grand dañ ko gérer dañ ko gérer affaire bi ñëw rek affaire grand bi dafa ñëw tuub mu génn de nañ ko siyaar rek na ngeen def waaw mais grand bi ça va waaw kay nu demee waaw naka Doudou na ngeen def yaa yow na ngi toog sa jaga de man ne damaa bëggoon a génn nii rek waaw xam naa ne tey foofu laay yéen quoi waaw ci kër kii gi maa xam naa foofu laay ndogoo tey du ma fi mën a ndogoo lay wax ni waaw ngeen defoo toogee te ngeen julli nag dee leen julli waaw mi ngi waaw woor tëdd rek dee leen jug di julli waaw baax na kon maa ngi dem ba ñëw baax na waaw bu ndog jotee mën ngeen a ndog baax na waaw jërëjëf ci kanam mën nga faa toog nag dégg nga ngeen yàlla rek baax baax na jërëjëf gaay mais lii di mburu buraakale bu war bokk du ko dajee gestu la quoi léegi nag nu muy demee ataaya loolu bala no baal ma teer ataaya jigéen moom man maa koy teer xam naa la bon doo ragal loolu tee tàgg bi aju loolu rek moom kay na gaaw rek bala moo kii gaan jabar bi ay seytaane bëgg a dee ñëw sax anam moom tey gis nga ko de saytaane la moo gën a ragal koo ñëw xam nga garaaw day garaaw làqatu di naan rek garaaw dof la rawante lakk première lakk deuxième xam te nga trop xolli ko xulle ba daal xala gaw su ko moom dafa daf dee mën na génn os sax lii laa na moon nag lii waaw way dama ko gëj lii dama ko gëj def xaaral leen léegi nag moo commande baxal mu amul fenn baxal lay wax ni aja fenn baxul Saalum añ amul xel fenn kii ra ko am de dama loolu waxuma loolu ko tel ndox gaan ak caay ba yooyu yow si caan moom wala boobu foofu rek léegi mu xel leen loolu si soo waa ji yaa mën yow man puural caay lii laa na moon nag lii xamu daa ñëw xam ay boo bëccëg moom metti rek waaye nit la fu mu toll nekk fii di woor ki nga woon sax waaw war nga ko bu dee de Saalum day fay de dafa war a gaaw ñëw tamit ñu laal suñu ko saabu amul fenn ñëw waaw ba message bi waaw man puural caay imam tey jigéen ñi foofu waaw asalaamaaleykum mais Baye Doudou lii mooy lan ci bëccëgu weeru koor ngeen da ngeen teg seen ataay di ataay yéen kan ngeen yàpp si ay magum jëm bokkuma si de bokkuma ci maa leen yaa ngi toog nga naan bokkuma ci damaa woor man ma toogee bokkuma si tamit damaa woor sëñ Diop bul doxee déedéet imam lii ci lan la bokk ñee magi jëmb lañ bul waxee noonu doy dépassé na fi ñuy tegee ataay ci biir weeru koor naan nañu ataay ci fa lañ ko teg damaa woor de bokkuma si moom koy yéeme na wala lii seen rakk ji sax yaay leen ñàkk ngeen jom bay bëgg a dee doy na imam lii tegul fenn doy na waar moom koy def nañu defut waaye tamit am na noo war a waxtaane ak ñoom ndax maanaam kilifa yi toll ni yéen itam waru leen bëccëgu weeru koor ngeen teg seen ataaya ñu naa dañuy ataaya loolu war ngeen kaaru lii du yëfi jullit ab jullit du woor jotee day woor waaye nag ñëpp yi woor tamit nga nekk ci sa ruq di teg say ataaya ak yu demee noonu te xam naa boo demee ba ci biir sax bu ngoonee yéenay daa xandogu ñu wooroon ñu ne yaakaar ndog ngeen kii woor ngeen wóoroo leen waaw loolu tamit dafa xaw a doy waar
parce que yow yaay booy bu leen ci bàyyi déet man kay yaa leen féete rak yaay seen rak yaa leen féete ndaw waaye nag deel leen kii deel leen wax comme que ñoom ay mag leen te mag ñu koy jaan am na bu ma ci ci leen boole man damaa wóor waaye loolu baaxul ci gëm lii rafetul seenu der dee leen motu ngeen bañati koo def ay magi jëmm lañ war nañoo dépassé kii xoolal si kii xoolal kii doy na waar moom ay magi jëmm lañ war nañoo dépassé lii soo waxee ñun la da ngaa tàng te yow lu baax rek nga leen bëgg ay ataay ji moom soobu yàlla du àgg dara moom biir lay àgg mais grand yow tamit da xam bu beneen yoonee nag bu bañ yéen a dégg ngeen moom moo tàng tamit xoolal lii yooyu taxul bëgg mu fi woon wooree quoi. non imam bari wax te doo am jàmm. te kenn mënu imam bu ko ñëwloo si kër gi damay tourné yow lan mooy tax nga naan yow bëgg nga war te wóoroo. yow xam nga ci koy grand dafa tàng mbàq te man xalaatu ma mais xooloo tol ma kër gisoo imam bu dee wax nga noppi. yaa imam moo gën a seetaan yi beeram ne moo ko tourné moo tax ma tourné mu yàq waxoon naa leen lépp kii demut fenn day taxawal doom. taxawaal ñu rek la doon seet te pourtant moom bi mu jógee bi lu mu wax. dana day dem guddi demut fenn laa déggoo demut fenn. imam a ko tourné da doon dem la yow mbaxal saalum bi dana ñëw. loolu du tool ñëwee sama kër xarit bi ñu yóbbu ko foofu très bien dafa loolu loolu day baax de. waaw da nga doog dof mais doo dof de. mbir mi day waat ko yow ba am